bismillah dellusiwaat nanu ci sunu jotaayub jàng sa diine ci saw làkk nuy topp téere bi di tasooru sixaar bu sëriñ Tuubaa na ko yàlla gërëm. tey mooy sunu juróomeelu bind. xam ngeen ne jàngoon nanu gëm, waxoon nañ ne gëm juróom benn la, juróom benn yooyee topp nanu ko benn ba mu mat. kon ñetti xaaji diine dañ koy séddale ñetti xaaj. kon jàng nañ benn xaaj bi, nu ñëw ci ñaareelu xaaj bi te moo di jëfe ndigal bàyyi tere. bu dee ci araab bi nag dañ koy tollooleeg islaam wala ñu koy tollooleeg fiq. kon boo déggee ñu ne fiq waaw wala ñu ne islaam jublu ci benn ci ñetti xaaji diine yi, jàppal ne lii nuy waaj a jàng moom lañ ci jublu. kon ñu ne waaw jëfe ndigal bàyyi tere ci biir xaaji diine yi mooy lan? nga ne jëfe ndigal bàyyi tere day ñu koy tudde islaam juróomi mbir la moom, juróom yii la. tudd baati seede yi, wala nga ne nangoo tudd ñaari baati seede yi ak nangoo julli waxtuy juróom yi, nangoo woor weeru koor, nangoo aji makka ak nangoo joxe azaka. kon jëfe ndigal bàyyi tere buñ ko waxee rek mooy juróom yii. ñaari baati seede yi mooy lan? mën nañ la ko laaj. buñ la ko laajee neel mooy ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. mooy nit ki nangoo seede loolu. waaw mooy maa ngi nangu ne yàlla rek kay yàlla, maa ngi nangu ne moo yónni muhammad sallallahu alayhi wa sallam. te boo xasee ba nangu ne yàlla rek kay yàlla nag dañuy bañ nag ngay jaawale yàlla ak leneen moom. boo xasee ba nangu ne muhammad it sallallahu alayhi wa sallam yàllaa ko yónni it, lépp lu mu indit faaw nag da nga koy nangoo topp nag. da nga koy nangoo topp, doo ko bàyyi di topp leneen. kon doo ko wax ci sa walaam mi rek mu jeex, déedéet. waaw foo dégg dañu ne yonent bi lii la ci wax, doo ko mën a ñàkk a topp nag. doo ko mën a ñàkk a topp. kon loolu mooy ñaari baati seede yi. mooy dugal nit ki ci biir diine islaam. li fekk waxoo ko te man nga ko wax duggoo, ak loo mën a def duggoo. bu dee ku muuma nag ñu di ko liyaar ba mu xam liñ jublu insha allah. ñaari baat yooyu laa ilaha illa allah muhammadun rasulullah. bu dee kuy tuub nag dañaa ko waxal ashhadu mooy firi nangu naa. waaw nangu naa, seede naa ko, mooy lii nangu naa ko. julli juróomi julli la: tisbaar, takkusaan, timis, gee, suba. bu weesoo jigéen ñi nga xam ne dañuy am ngànt insha allahu rabbi, kon nga nangu koo julli, kon dana wane ne yaa ngi ci biir islaam. weeru koor at mi wenn yoon la cee doon, nga nangu koo woor ba mu jeex te yéene mu nekk ak jaamu yàlla te nga sellal ko. aji màkka ñu bari mënuñu ko, waaye boo ko amee sa alal ak sa wér-gu-yaram nga dem defi ko. joxe xasaka bu la yàlla mayee sa alal ba wax dëgg yàlla mu ëpp say soxla, am na loo xam ne lislaam at mu jot dalay wax nga génne ko ca jox ko way ñàkk ñi, tey danga ci am tuyaaba nag. juróom yii, waaw ñaari baati seede yi, julli juróom, woor weeru koor, aji màkka ak natt asaka. juróom yi bu ñu la laajee lan mooy jëfe ndigal bàyyi tere, ne ci juróom yii lay tënku. waaw ci juróom yii lay tënku. nu ñëw ci julli juróom. ñu ne la jullikat bala nga ko tudd faaw da ngay tudd ak laab. nu ne kon nañ jàll ci laab. waaw luy laab? bu ñu ko laajoon looy tontu? waaw yow mag mii, waaw bu ñu la laajoon waaw lan mooy laab? ne laab day ñetti mbir la. ban ak ban? nga ne ko war a jàpp mu dem jàppi, ko war a sangu ji janaba sangu janaba, ko sobee taq mu raxas ko mu dindi ko, jeex na. ñett yi daal mooy tënk laab. koo xam ne dafa amul am jàpp, kooku moom bu waree def loo xam ne dañ caa santaane jàpp faaw mu dem jàppi, loolu mooy ak laabam moom. kon ki dem tuuri ndox léegi bu julli jotee ngir kooku am ak laab lu muy def? jàpp ci.
ki nga xam ne dafa séq ak soxnaam dara wala soxna si séq ak boroom këram dara ñooña bala ñoo mën a dem julli ji lan mooy seenug laab mooy sangu ji janaba ki sobe taq moo xam ci ay yéreem wala aw yaramam wala barab bi muy jullee faaw mu dindi ko, faaw nga raxas ko, raxas doom nga koy def. kon ku war a jàpp dem jàppi mooy ak laabam, ku war a sangu janaba mooy ak laabam, ku sobe taq ci saw yaram wala sa yére wala sa barab bi ngay waaju jullee nga dem dindi ko. ñett yi mooy laab. ñu ne la laab moomu lan mooy ab atteem. Lislaam lépp loo tudd rek am na atte, am na dëgëre. laab luy ab atteem, ndax daa nekk loo xam ne bu la neexee def bu la neexee bàyyi, wala ndax daa nekk loo xam ne def gi baax na lool waaye boo bàyyee du la wàññi dara, wala ndax daa nekk loo xam ne def gi mënta ñàkk. subaa tontul ne waaw laab gi de laab def gi mënta ñàkk. loolu lañ tuddee farata. laab farata la mooy def gi mënta ñàkk. luy farata ci gàttal nga ne farata de mooy loo xam ne dañ la koo sant ba noppi forcé la ca, mooy gala ca ga mooy dañ la koo sant ba noppi ne la mënoo koo ñàkk def nag mayuñu la ngay tànn naan bu ma neexee déedéet faaw nga def ko. boo ko deful nag mën nga cee jëlee bàkkaar te bàkkaar mooy jur mbugal. lépp luñ ne nangam farata la rek wala nangam dafa war rek jàppal ne mooy loo xam ne def gi mënta ñàkk dañ la koo digal ba noppi forcé la ca gala ca. boo ko defut mën na la jural bàkkaar te bàkkaar mooy indi mbugalub yàlla. nga ne laab farata la. kon laab farata la. kon nag ginnaaw bi nga laabee ba noppi nu ñëw ci julli. ñu ne moom julli ci boppam nag moom luy ab àtteem comme nañ laaje woon laab, ndax daa doon loo xam ne nit ki bu ko neexee def bu sonnee mën naa noppalu wala nangam. nga ne déedéet, julli moom it moog laab gee ñu jóge ñooyam ab àtteem mooy farata la. lu tax mu nekk farata nga ne yàlla moo ko santaane ci alxuraan, yonent bi jàngale ko gën koo leeral, waroom xam-xam yépp amuñu ak wuute ci ne julli moom julli juróom farata la. bu ñu nee farata la nag mooy julli juróom yi ma lim: suba, tisbaar, takkusaan, timis, gee. yooyu mooy farata. yi jël yépp ay naafila lañ leen tudd, mooy jullik coobare wala jullik wut tuyaaba. kon julli juróom farata la nga ne ah waaw léegi ginnaaw farata la koo xam ne nag dafa lànk ne julli juróom du farata moom, kooku nu ko lislaam di àttee. ñu la kooku de bu fekkoon ne ab jullit la wax ne moom la woon, dañuy jàpp ne kon kooku daa weddiwaat yàlla, ndax yàlla moo ne farata la yonante bi wax ko. moom bu dëppee ne kon du farata dafa mel ne dafa weddi yàlla ak yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. ñu ne nuñ koy àttee, ñu la danañ ko may ab diir di ko tuubloo ba xam. xool ba xam dafa juum, ngir leeral ko mbir yi ni mu demee ne ko xam naa da ngaa juum rek waaye julli juróom farata la, leeral ko fi ko yàlla tudd ak nangam ak nangam. buñ ko leeralee ba sonn nanguuta ba ñetti fan jeex te nanguuta dellu ginnaaw te fekk moom ab jullit la waxoon ne moom la, kooku nag lislaam da koy atteb rey. dañ ko yóbbu ci attekat ba mu joxe ndigal ñu rey ko, waaye deesul fekk nit ci mbedd bi mu bañ a julli rek nga ne dama koy rey nag. kooku loolu mooy atte bi. buñ ko reyee nag duñ ko jàppee ab jullit ndax dafa tubbi, dafa génn diina ji, ndax laataa ñu koy rey fekk na mu weddi yàlla. moo tax duñ ko defal dara lu ñuy defal ab jullit bu faatu duñ ko defal ci tënk. duñ ko denc sax ci armée lu julli ñi, kooku alalam deesu ko donn ndax du ab jullit. te jullit ak yéefar duñ donnante donte sa baay la. nga ne waaw léegi ki nga xam ne nag moom weddiwut julli de, moom xam na ne moom julli farata la yàllaa ko santaane, waaye nag dafa joxe ay lay yoo xam ne amul benn jariñ, benn dafa tàyyel wala da koo bañ a def, wala dal amul ngant lu lislaam nangu. ñu bàyyi xel ne ngant lislaam mooy wax ne lii ngant la, waaye doo yow sa bopp yaay wut say tappale rek daal ne lii ngant la wala sa waxi bopp jeex na, déedéet. kon képp koo xam ne dangaa xam ne julli farata la nga bañ a julli, ngant la ngay indi day nekk ngant lu lislaam nangu. bu dee jigéen dafa gis dereti baax wala dafa am doom am dereti meret muy dereti wasin, wala ko kii kat dafa wérut xelam dafa dof xelam dafay nekkut, wala kii kat day gone, waaw ñoom ñii julli da leen a warut. amaana koo xam ne am nga xel lii lépp daje na ba noppi nag amaatoo weneen lay. waaw bu dee kooku nga xam ne dafa bàyyi ab jullit la moom mi ngi tudd baati seede mi ngi def leneen waaye dafa lànk bañ a julli, nga ne kooka day buñ ko doon àttale ci lislaam dañuy bàyyi ba waxtu wi teew, masalan ba julli tisbaar teew, ñu di ko sant di ko digal
di ko digal léeg-léeg sax manees na koo xaw a xupp waaw bu jëree dóor wala xupp wala tëkk manees na koo xupp bu fekkee yàlla dogal na mu julli nag dellu ginnaaw kon alhamdulillah loolu lañ bëggoon. bu fekkee yàlla dogal na nag mu lànk ba ja julli ba lañ ko waxtu wa jeex tàkk ba nga xam ne mëneesu cee julleeti kooka nuñ koy def nga ne kooka moom it dañ koy rey àttekat ba mooy jël ndogal lii lépp ci àtte ba lañ koy defee nag ci àtte ba lañ koy defee àttekat ba mooy joxe ndigal ñu faat ko buñ ko faatee nag ab jullit la ñu faat bu ñàkk a jëfe ndigal ndax kooku ab saay-saay lañ koy tuddee ab saay-saay lañ koy tuddee mooy ko xam ne julli farata la muy indi yeneen lay yoo xam ne lislaam nanguwu ko kooku ab saay-saay faasix la ko lislaam di tudde waaye du ab yéefar am na nag ñu ne ab yéefar la kon kooka danañ ko sang danañ ko defal li ñuy defal ab jullit waaye nag dañuy bëgg ñu xaw koo sabantal maanaam nit ñu baax ñu du ñu teewee fañ koy jullee mbooloo mu néew ñoo koy topp ñu fexe ba denc ko rek ngir tiital ñeneen ñi kon kooku noonu lañ koy attee kon nu baamu lan mooy jëfe ndigal bàyyi tere juróom la nangoo tudd baati seede yi nangoo julli waxtu juróomi nangoo woor weeru koor nangoo joxe asaka nangoo aji màkka ci boo ko mënee ci ñaar yooyu. lan mooy baati seede yi ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. julli juróomi nag mooy tisbaar takkusaan timis gee ak suba yooya rek la. lan mooy julli nga ne bala nga ne julli ne laab luy laab nga ne ñett la ki war a jàpp ki war a sangu janaba ku sobe takk nga raxas ko. luy ab atteem moom farata la wala boog dafa war luy lu war nga ne mooy loo xam dañ la koo sant ba noppi ga mooy forcé la ca muy ñu la ca nga niigal ku ko def am ca tuyaaba ku ko bàyyi nag am ci bàkkaar te bàkkaar mooy jur mbugal. luy atteb julli juróom nga ne moom it farata la alxuraan tudd wax na ko yonent bi jàngale ko waram xam-xam bi yépp amuñ ci ak wuute ku ko weddi nga ne ku ko weddi kon ab yéefar la bu doon ab jullit la kon dafa génn ci diina ji dañ koy tuubal ñetti fan bu tuubul ñu rey ko te buñ ko rey ab yéefar lañ koy jàppee duñ ko defal dara li ñuy defal ab jullit. bu dee ab jullit la nag boo xam ne weddi wut julli waaye da koo bañ a def nga ne kooku def buñ ko doon àtte dañuy xaar ba waxtu julli jot ñu di ko digal di ko yedd di ko laabiire léeg-léeg mën nañ ko xupp bu fekkee ne dellu na ginnaaw baax na bu delluwul ginnaaw mokkee ñooy am rek ku njëkk yéefar ba tamit bu tuuboon dellu ginnaaw baax na bu delluwul ginnaaw nag àttekat bi mooy joxe ndigal ne nañ ko faat ñu faat ko waaye buñ ko faatee ab jullit lañ koy jàppee defal ko li ñuy defal ab jullit lépp des na ko def lépp waaye nag ab robam akub taxawam dañ koy sabantal ñu néew ñoo fay dem te dañuy tere waram xam-xam yeeg nit ñi am dara ci ak mbaax ñu dem ca allahu a'lam.